أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barkeb borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu del siwaat fii ci daaree Jaalibatul Maraaxib nin ko baaxoo ànd ak yéen ci liggéeyub sëriñ alxaaji Mbakke xaadimul xadim tey nag ñu am yéene def téere bi mu tudde meññatum silaahu ahlil xawfi fi nadmi mansuuril imaamil awfi sëriñ alxaaji Mbakke xaadimul xadim moo ciy gàttal ci wolof téere bi ngir bëgg jullit yépp jëriñu ci rawante naag murid yi yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam man mii tudd ahmadu te aajowoo sama borom bu doyli bi maay wax ne maa ngi sant sama borom tey julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ki gën a màgg ci mbindeef yépp ginnaaw loolu al imaamul awfiyu radiyallahu taala anhu wesaram wi tuuti na waaye làmboona lu rëy kayit yi bëriwul waaye xam-xam bi ci nekk bari na màgg na ku ko mokkal bu wér te xam ko danga xam lu bari ci fiqhu moo tax mu bëgg koo way ngir gone yi man cee jëriñu tudde naa ko silaahu ahlil xawfi fi nadmi mansuuril imaamil awfi ngànnaayul ku ragal di ci way wesaru al imaamul awfi radiyallahu taala anhu yàlla na ko sunu borom def muy jaamu gu mu nangu guy waral ak sopp yàlla na nekk ndimbal ci képp ku ko xemmeem ci daraje yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal ak tedd nga li fekk xam-xamu fiqhu mi ngi doon ab dund ci kuy jaamu yàlla subhaanahu wa taala fii nag laay tàmbalee tey wax bismillahi rahmaani rahim al imaamul awfiyu radiyallahu taala anhu nee na ku julli ni mu gën a mate matal rokon yi matal sujjuud yi ak taxawaay yi bàyyiwul dara ba mu jullee ba sëlmal ñu laaj ko farata yi ak sunna yi ak atteb julli ndax farata la wala lu ñu sib xamu ko daa di wax ne dama gis ñuy julli rek may julli waaye xamuma woon ne julli dana am ay farata ak yeneen kookii ak julleem baaxul ngantam itam kenn du ko nangu te mooy ñàkk xam naka noonu ku jàpp njàpp ma gën a mat lii mooy njàpp mi gën a mat dangay raxas say loxo ba ci tikku jare yi ñetti yoon gallax ndi ko ñetti yoon ànd ak dugal sa baaraam ci biir gémmiñ gi ci bu mujj bi yëngal ko fiiru ñetti yoon ginnaaw boo sarax ndi ko ñetti yoon raxas sa kanam ba mu daj ñetti yoon raxas say loxo ba ca conce yax ñetti yoon ndeyjoor mooy jiitu càmmooy topp ca ànd ak xalil baaraam yi masaa sa bopp ba ca doq ga delsiwaat masaa say nopp ginnaaw boo tooyalee sa baaraamu sànnikaay ak budde yi raxas say tànk naka noonu ku sangu farata sangu ma gën a mat lii mooy sangu farata mi gën a mat dangay raxas say loxo ba ci tikku jare yi ñetti yoon raxas li la taq ci sobe daa di jàpp njàppum benn loolu moo di cër bu nekk benn yoon nga koy raxas ba àgg ca tànk ya daa di sëggal sa bopp raxas ko ba mu set xalil ko selendi ko ñetti yoon ginnaaw boo ko raxasee raxas sa noppum ndeyjoor ba mu set bu càmmooy noonu boo koy raxas nag ku biir gi day jëm suuf raxas doq gi ak li ko wër raxas sa wetum ndeyjoor tàmbalee ca conce ya wuti bëtub wóom ba bu càmmooy noonu raxas li tàmbalee ci bëtub wóom ba ba ca dojor ba ndeyjoor ak càmmooy raxas sa ginnaaw raxas sa dënn raxas sa biir képp ku ko defe nii te xamul farata yi ak sunna yi toj mi des na ba léegi naka noonu janabaam mi ngi ci kawam ba léegi bu jullee du baax li muy def lépp bàkkaar la mooy na yàlla subhaanahu wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam naka noonu jëf yépp moo xam xaj la wala jihaad wala koor wala joxe su ko defee boroom xam-xam yi am nañu ak wuute ci lii am nañu wax ne ku julli wala mu jàpp wala mu sangu farata te ba mu koy def fas na yéene ci xolam bu wér ne mi ngi def li
yàlla farataal ci moom loolee mu def wér na te yàlla subhaanahu wa taala dana ko fay loolu mooy li gën a wér amul bàkkaar muy lu itam ci ñàkk gëstu ga ak ñàkk xereñe ga waaye gëstuwul xereñul su ko defee al imaamul awfi radiyallahu taala anhu lii mu wax da ciy xupp nit ñi ngir ñu farlu ci xam seeni diine yàlla na ko yàlla fay aw yiw te jëriñ ñu ci moom te fegal nu lor julli juróom farata lañu ci tuddug alquran ak xadiis yi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak dajeeg boroom xam-xam yépp képp ku dul julli ngir weddi ak waram mi ngi mel ne ku génn ci diine dañu koy tuubloo ci ñetti fan bu tuubee nu bàyyi ko bu tuubul yoon rey ko bu ñu ko reyee deesu ko sàng deesu ko jullee deesu ko suul fa ñuy suul jullit ñi imam ba itam du teew day yabal ko suturaal bu ñu koy suul itam du jëm xibla alalam itam kenn du ko dond jullit yépp ko bokk képp ku saxal warub julli te du ko def te amul benn ngant dañu koy yeexe ba ca waxtu wa sës ca ba mu gàntoo ci daruuri yu jax ci mujj ga bu demee ba mënta am lu matub ràkkaa ci moom bu nanguwul ñu rey ko reyug jullit bu ñuy rey bu ñu koy rey muy wax naan bàyyi leen ma danaa julli du tax ñu bàyyi ko danañ ko sang ko jullee ko waaye ku baax loolu du ko jullee ngir loolu doon luy jàjji ay moroomam danañ ko suul def ab bàmmeelam li ñuy def bàmmeelu jullit ñi ndax ab jullit la képp ku bàyyi laab ci lu dul gànt moom it reyug jullit lañu koy rey ndax julli mënta mat te laab amul loolu moo tax mu nekk faratay julli fukk ak juróom la ci lii al Awfi wax radiyallahu taala anhu tudd ba ca njëkk moo di yéene ak kàbbar bu njëkk bi ak taxaw gi ngay taxaw di ko kàbbar ak jàng faatiha ak taxaw gi ngay taxaw di ko jàng ak rukon ak siggi ci moom ak sujjóot ak siggi ci moom ak yéene roy ci sa imam booy tàmbali ak toftale julli gi ak dal te mooy barab bu nekk nga am fa ab diir door a jàll ak yemoo te mooy boo taxawee wala nga siggi ci sujjóot wala rukon say cër jub xocc bañ a dëng mel ni ñu war a mel ak wax assalaamu aleykum ak toog gi ngay toog di ko wax sunnay julli fukk ak juróom ñett la ba ca njëkk moo di lixaam ak jàng aw saar ak taxaw gi ngay taxaw di ko jàng ak béral ci barab bi nga war a bérale ak yelu ci barab bi nga war a yeloo ak kàbbar bu dul kàbbar bu njëkk bi ak taaya ju njëkk ak taaya ju mujj ak jataayu taaya ju njëkk ak jataayu taaya ju mujj ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ci jataay bu mujj ba ak li ngay dolli ci sag dal ak jataay bi jiitu sëlmal bi te mooy jataayu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak béral sëlmal bi ak delloo sëlmal sa imaam ak delloo sëlmal ci ki nekk ci sa wetu càmmoy ak déglu bu sa imaam di béral ak saatir boo dul ku ñuy jiite bu ñu lay jiite dangay doyloo ka lay jiite ci saatir faratay jàpp juróom ñett la ba ca njëkk moo di yéene raxas sa kanam raxas loxo yi ba ci conco yi ak xalil baaraami loxo yi masa sa bopp raxas tànk yi gaaw te mooy cër boo noppi bala moo fendi nga teg ca baneen ak bomb bépp cër bu ñuy raxas sunnay njàpp juróom ñett la ba ca njëkk moo di raxas say loxo ba ci tikku jara yi gallax ndiku sarax ndiku fiiru masa say nopp ak yeesal te mooy tooyal sa baaraamu sànnikaay ak budde yi door a masaa nopp yi ak delloo masaa bopp bi ak toftale faratay sangu juróom la ba ca njëkk moo di yéene ak gaaw gu mel na gi ma la waxoon ak bomb yaram wépp ak xalil kawar gi boo dee góor ak xalil létt yi boo dee jigéen ba ndox mi dugg ko sunnay sangu ñeent la ba ci njëkk moo di raxas loxo yi ba ci tikku jara yi gallax ndiku sarax ndiku masaa bën bëni nopp yi faratay tiim juróom ñett la ba ca njëkk moo di yéene ak barab bu laab ak gaaw ak dóor bi ngay njëkk a dóor say loxo fi suuf ak masaa sa kanam masaa loxo yi ba ci tikku jara yi ak sësale ko ci li tax ngay tiim ak def ko bu waxtu wi tàbbee bu dee julli sunnay tiim ñett la ba ci njëkk moo di toftale te mooy jiital kanam teg ci loxo yi ak dóor bi ngay dóoraat fi suuf ngir masaa loxo yi ak masaa loxo yi li tàmbalee ci tikku jara yi ba ci conco yi faratay koor ñaar la ba ci njëkk moo di yéene ci guddi gi ak bàyyi lépp luy yàqu koor mel ne naan ak lekk ak booloo ak luy taxaw seen taxawaay sunnay koor ñett la ba ci njëkk moo di gaaw a dog
ginnaaw bu jant bi soxee ak yéex a xëdd ci guddi gi ak moytu waxi neen bu dul koor itam dañu koy sopp faratay azaka ñeent la ba ca njëkk mooy yéene mat nisaab te mooy tolluwaay bi alal ji di tollu azaka war ci ak bañ ko tuxale fa mu ware di ko yóbbu faneen te giini azaka ñett la ba ca njëkk moo di boo koy joxe sab xol sedd ci sa bakkan teey ci te mu doon lu diggu doomu te nga suturaal ko ba tey ngir ragal ngistal faratay xaj ñeent la ba ci njëkk moo di yéene tawaaful ifaada dox safa ak marwa taxaw arafa sunnay aj fukk ak ñaar la ba ca njëkk mooy sangu boo dee xarmal nga xam ne boo sangoo ba noppi da ngay daal di xarmal ak bañ a sol lu ñu ñëw boo dee góor ak làmmoo tërëxlaay woddu sol dal di carax ak làbbaykawu boo dee wër kaaba gi di dox ak say tànk bañ a war boo àggee ci alxajarul wasxat xajarul aswad fóon ko ci sa gémmiñ wala nga teg te sa loxo fóon ko ñetti yoon yi ngay njëkk wër itam boo dee góor ngay ñukku ba tey boo dee wër ngay ñaan boo demee bay doxi safa ak marwa fóonaat alxajarul aswad doora dem boo dee góor nga yéeg ba ca kaw doju safa ak marwa ñaan fa boo agsee ba fa ñuy wax badnul masir boo dee góor nga daw ba weesu ko lii ak mottali la yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp ba noppi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sunu borom jil ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp bu ko ci neex tàbbi waaye boroom xam-xam yi wuute nañu ci jamonoy tijji gi albuxaari yu radiyallahu taala anhu wax na ci téeréem ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ndax kenn ci yéen bu amoon ak dex gu nekk ci buntam mu ciy sangu bis bu set juróomi yoon dana tilim ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ab jaam bu dee julli sunu borom da koy xool ne yow sama jaam bi maa ngi giñ ci sama tedd ak sama màgg ne danaa la jox li nga bëgg duma lakk saw yaram mukk ci sawara ginnaaw sa taxawaay bi yow jibril bindal ko aw yiw ci gépp kawar gu nekk ci yaramam te faral ko juróom benn fukki ñaawteef tabaxal ko ci àjjana ab dëkk ci misk danaa ko rammaloo ëllëg lu mat juróom benn fukk ci ay waa këram yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku dundal laylatul qadri ci julli ngir gëm ak sàkku tiyaaba sunu borom jéggal ko la jiitu ci bàkkaaram yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen aar seeni alal ci génn azaka yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen faj ci tawat ci yéen ci saraxe yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na dee leen waajal musiba ci ñaan ak saraxe yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na képp ku aj te booloowul moyul yàlla subhaanahu wa taala set na wecc ci bàkkaar ba mel na kuy door a juddu loolu nag bu ko waxee war na noo xam ne bàkkaar yi muy dindi bokkut ak àq yi wala lu mel ni julli gu la raw fayoo ko wala koor yu mel nii faw nga fay ko mu door laa wàcc yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku umra bàkkaaram yi mu mas a def yépp far yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na xaj gu baax àjjana rek moo di fayam am na ñu wax ne mooy gu amul bàkkaar am na ñu wax ne mooy gu ñu nangu te mooy xaj goo xam ne matal nga farata yi ak sunna yi fépp fu ñu war a taxaw nga fa lépp lu ñu war a joxe nga ko melaw ni ñuy faye li la raw ci julli farata la ci képp ku ñuy jiite boo amee lu raw ci julli gi ci jullik imaam bu sëlmalee nga fay ko moxtaarum suba mi ngi tàmbalee ci xaruk fajar ba mu leer ba koo seen xàmmee ko bu la ci benn rakka rawee boo jugee doo wax allahu akbar da ngay jàng fatiha aku saar béral ko doo xunut bu fekkee sa imaam xunut na muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi jugee ci digg asamaan jëm sowwu ba ker yi tàmbalee génn jëm penku mi ngi yam ci bu ker yi tolloo ak seeni jëmm bu la ci benn rakka rawee boo jugee doo wax allahu akbar daa di jàng faatiha aku saar yelu ko toog taaya sëlmal bu la ci ñaari rakka rawee boo jugee da ngay kàbbar jàng faatiha aku saar yelu ko doo toog boo sujjoodee da ngay indi beneen boo xam ne da nga ciy jàng faatiha ak usaar door a toog taaya sëlmal bu la ci ñetti rakka rawee boo jugee doo kabbar daa di jàng faatiha ak usaar yelu ko muy sam ñaareel nga toog taaya jug indi beneen boo xam ne da nga ciy jàng faatiha ak usaar bañ a toog da ngay indi beneen jàng ci faatiha
képp yelu ko toog taayi sëlmal tàkkusaan muxtaar mi ngi tàmbalee ci bu kër yi tolloog seeni jëmm yam ci bu jant bi gelee wala bi mboqee nga xam ne dañuy wax ne kër gi sedd na moom nag mook tisbaar ñoo bokk ni ñu leen di faye muxtaarum timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soxee yam ci bu demee ba dara luy xonq nekkul ci sowu bi bu la ci benn rakkaa rawee boo jugee da ngay kàbbar jàng faatiha ak saar béral ko toog taaya sëlmal bu la ci ñaari rakkaa rawee boo jugee doo kàbbar daa di jàng faatiha ak saar béral ko toog taaya andi beneen rakka boo xam ne da nga ciy jàng faatiha ak saar muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci bu dara desul ci xonq gi jant bi mi ngi yam ci boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj bu benn ba jeexee bu la ci benn rakka rawee boo jugee doo kabbar da ngay jàng faatiha ak saar biral ko toog taaya sëlmal bu la ci ñaari rakka rawee boo jugee da ngay kabbar jàng faatiha ak saar doo toog da ngay indi beneen bu mel nii biral ko bu la ci ñetti rakka rawee doo kabbar boo jugee daa di jàng faatiha ak saar biral leen toog taaya indi beneen rakka boo xam ne da nga ciy jàng faatiha ak saar biral ko waaye doo toog da ngay indi beneen boo xam ne faatiha képp nga ciy jàng yelu ko ab rakka nag lii tax nga xam ne ànd nga ko imam ba doo ko fay moo di boo jàppee say loxo bu dër ci sa bëti wëm te imam siggiwul bu fekkee laataa ngay dëgëral say loxo la imam siggi boobee rakka da nga ko fay boo fekkee imam ci taay ju mujj boo jugee da ngay tàmbaliwaat ndax lépp raw na la foofii la sunu way wi jeexee noo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala ci mat gi mu mat te julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moom mi nga xam ne amuñu benn wasila sunu digg ak sunu borom budul moom ak i ñoñam ak i saxaabaam li fi xam-xamu fiqhu mi ngi mel ne ab dund ci borom xam-xam yi subhaana rabbika rabbil